yan conseil nga leen jox par rapport ak médicaments yi utiliser ak naka lañ ko utiliser? Waaw, léegi si àddina bi ñëpp xam nañ ni concept One Health moo am, benn àddina benn wérgu yaram. Wérgu yaramu jur yi dafa am conséquence directe ñun nit si suñu wérgu yaram, parce que jur yi la ñuy consommer, jur yi la ñuy retrouver ñun si suñu assiette. Donc garab yi ñuy defal xar yi, ah, surtout suñu yegsee ba nga xam ni weer ak genn wàll moo des ak tabaski bi dafa am importance, parce que am na classe garab yoo xam ni mooy li ñuy wax antibiotique. Loolu soo xoolee plupart antibiotique délai d' attente bi 1 mois la, 28 jours mooy 1 mois, benn weer. Donc yow éleveur soo jëndee sa xar ne kut, il faut que rapidement nga defar wala mu feebar nga koy defal antibiotique, da ngay xam ni que antibiotique boobu nit ki nga koy jox directement mu consommé ko. Di nga fa xaj xar bi dëgg la de, mais yow nit ki nga koy tegal si assiettam mu consommé ko. Donc loolu tax ñuy attirer seen attention. Ñun xar yi suñ leen jëndee lañ leen di déparasité. Suñu ñëwee fii à 2 mois ñu defaat rappel déparasitant bi, yi nga xam ni dañu feebar ñu ber leen de côté, faj leen ba ñu wér, te duñu dugalaat yeneen xar. Donc de ce fait état de santé bi, ah, dafay stable. Ah, donc à 1 mois avant tabaski, ah, munu leen bu leen joxati xar yi garab, parce que garab boo leen jox xar yi, ah, nit ki ngeen di ko tegal si assiettam. Ah, parce que antibiotique bi soo ko piqueree xar bi nit ki lekk ko, li muy def mooy day indi résistance. Si nit ki lay indi résistance, nga am benn feebar bu ndaw ñu war la jox antibiotique pour faj la, dañ la koy jox te antibiotique bi du am benn effet. Ah, donc loolu mooy concept One Health. Ah, ñuy profité si émission bi pour di leen ko ñaaxaat, te ñun di leen certifié que xar yi ñuy waree fii, ah, seen prophylaxie dañ ci am lu leer, te 2 mois avant tabaski duñ leen jox benn garab. Santé xar bi yaa ngi koy aar ci lekk bi ak yorin bi, mais aussi bu ñu fàtte consommateur bi, mooy lépp loo xam ne médicament la boo xam ne day am délai d' attente, am ay résidus nañ ko moytu. Loolu mën na indi loraange ci wér gu yaram askan bi. Donc éleveur bi bu amee xar mu seetlu loo xam ne jagu ci, mu woo vétérinaire bi, vétérinaire dafa conseil molécule boo xam ne sax dina ko mën a jëriñoo te du lor askan bi. Donc loolu tam am na solo pour éleveur bi en même temps pour consommateur bi.